mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara fii ci Wilane TV la voix des sages tey nag ñu ngi ci dëkk bu tedd bii muy Lougaloo ngeen xam ne dëkku la boo xam ne mooy carrefour nitu yàlla yu bari fii la ñu daje nga xam ne nag kon loolu joxoñ la junj la ci ne dëkk bi dëkk bu yàlla barkeel la ndax nitu yàlla yi du ñu boof fu leeru yàlla nekkul te nag mënee sula lim li fi daje ci ay ngënk ci tarixa bi ak tarixa yi su ko defee ñi ngi kenn ci seen njaboot koo xam ne ci néegu leer la juddoo ku tudd soxna Astou Sy tudd Seydi Hadji Malick tudd Njàmbur fa tabarakallahu sëtam bu barkel la ñu toogal muy Serigne Ahmed Niang mi nga xam ne mag ñi wóolu nañ ko jaxasoo na ak mag ñi di ko yebal fu nekk ci biir réew mi muy taxawee jataayu diini yi ak jataayu tariqa bi jonjoog mag ñi nag su ko defee bu ñu toogee ak moom tey nekk ci bésu mag mu tedd moom itam mag mu daan jonjoog mag ña moom itam muy Baye Mbaye Faye yaakaar naa danañ mën a am ci moom leer ak njàngat boo xam ne dina nàmmat suñu pas-pas ba ñu xam li ñu am te gën ko téye su ko defee rek dañ koy bàyyi mu nuyoo ñëw ci laaj bi nga xam ne dañ ko koy laaj mu delluwaat lépp rek ci diine ji ak tarixa bi incha allah Serigne Ahmed ñu ngi lay nuyu di la ziara. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi xaqa hamdihi summa salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil bashar sayyidil kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajam هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين ورضي الله عن شيخ التجاني تاج العارفين وممدهم أبي البركة أبي الفيد الرباني أبي العباس أحمد بن محمد التجاني الصالمي رضي الله عنه وجزا الله عنا جدنا وشيخنا ومربنا شيخ سيد حاج مالك رضي الله عنه وعلى جميع عياله وخلفائه ومقدميه رضي الله عنه أجمعين بكي السلام عليكم Wilane TV ñi ngi lay fay nuyoo di la tatagal di la delloo ziyaara di ñaan yàlla barkeel liggéey bi ngeen nekk alhamdulilahi rabbil alamin di kontaan bu baax ci plateau bi ñu toog di plateau boo xam ni man maay présenté ñi fi nekk ndax samay doomu bàyyi lañu gannaaw bi ma ñëwee fii ci ndigalu Serigne Pa Ahmad Ndiaye Sarr muy ndigalu kër Soxna Aïssatou Sy Malick ay magam Serigne Babacar Sarr Serigne Moustapha Sarr njabootu soxna Zeynabou njabootu maam Alfaye Mayoro Wele Serigne Khalifa waaye njabootu maam Alhaji Malick Sarr sunu kër maam Tidiane mi ngi fi sunu kër ba Ahmad Sy Sarr sunu kër ba Abdou Aziz Sy Sarr ak mboolem njaboot ñu ko seqal yëpp ci xadara bi ba ci ëtt bi ñu toog tey ñu toog ak sunuy doomu baay ki ci njëkk a présenté di Serigne Babacar xam naa incha allahu ñoom ñëpp daañu agsi ci kàddu yi di xalifa waaw mu ngi tudd xalifa waaye di xalifa yàlla na yàgg toog ak frère am di sunu mag di Vieux Faye ñu tuddi ko maamam di bàyyi góor gi bu fi toogee waaw waaye Momar Faye mu yóbbaale mboole ñi fi nekkul ñëpp waaye toog ak Bàcc Faye mi nga xam ni tabaarakallahu moom la waa kër gi doxale sunu digganteeg ñoom fu ñu toll ñu ngi koy gis di ànd mission bi ci kër Soxna Aïssatou Sy Malick di ko taxaw wax dëgg yàlla mu représenté fa magam yëpp waaye toog ak ki nga xam ne it tabaarakallahu mooy see Mouhamadul Mansour Bouna Ndiaye Faye tabaarakallahu góor gi tudde ko sunu wayjur boobu moom it mu nekk kenn ci famille bi kenn koo wéetal ci famille bi rek mu wax ci moom lu mbaax ndax taxawaayam ak matalam loolu moo nu indi tabaarakallahu tey nag ñu nekk ci bisu góor gi Baye Alhaji Mbaye Faye mi nga xam ni tabaarakallahu ndongab soxna Astu la woon mais boo ñu ni doomam la woon mu daan ko taxaw ci biir ak ci biti wóolu woon ko daan ko yónni ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu xam naa ci biir waxtaan wi daañ ci agsi waaye li nga ñu laaj rek ci wàllu diine ji diine moom ku ne xam na ni mooy bopp bi mooy départ bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla di yónni ko ngir dara waaye da ko yónni ngir mu taxawu diine waaye ngir mu jotal diine wa ma arsalnaaka dégg nga ila kaafatan linnaas waaye ila rahmatan lil alamin yàlla boole ko ñaari martaba yooyu ngir mu indil ñu diine li lay wan ni diine du yëfi caaxaan keroog ba ko Sayyidina Muhammad di jëli daj isra wal mi'raj diggante ye la mu dajeel la mu gis la mu dund ak lépp ndekete yàlla scénario rek la teg la mu namoon rek mooy nit ñi di ko jaamu ci salawaatul xams kon nag tabaarakallahu diine moo jiitu maa ngi koy wax sànq ci ngoon di wax ni kenn mënta favoriser tariqa
ba pare wàcc diine kon diine la ñuy favoriser tariqa dafa ñëw ngir jàppale diine bu la diine teree digal la ba noppi tariqa moo ñëw nag ne la kaay ma dimbali la ci li la sa diine digal waaye kaay ma dimbali la ci li la sa diine tere nga mën koo gën a fonk gën koo ñoŋ looloo tax nag Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu indil ñu xéewal gi nga xam ne xamuñu fu mu yem jële ko ci maamam Sayyiduna Muhammad ndax moo ko ni woon fatruk jamia ma bihi aghsta waaye xatta tafuuza kulla ma wu'idta cheikh bàyyi lépp tal loxom maamam teg ci loxom salaatul fatiha li ma uxliq moo tax dooley salaatul fatiha moo tax boo gisee kuy jël werd istighfaarul qayyum yaa ngi ci salaatul fatiha ngi ci laa ilaha illallah mi ngi ci jawhara mi ngi ci waaye kuy jël werd lu muy wax damay jëli salaatul fatiha. jërëjëf sëñ Ahmed ci ni nga ubbee ak li ma waroon a def tax nga defal ma ko mooy présenté ñi nga toogal yëpp waaye rek ñu sepp ci Seydi Mouhamadul Mansour mi nga xam ne ci sababu itam bi mu wutu ay kilifaam moo fexe bañ ñëw fii nii te liggéey bi yëpp da ngay yëg ne bi koy def ci ndigalu ay kilifaam la koy def ak bëgg seen sag ndax dañuy waxtaan ak moom waaye xam nañ ne ñu bëgg ku bëggu sagu ay kilifaam la te loolu rek moo am solo njaboot day bëgg sagu kilifaam waaye suñu ñëw fii nii ci loolu la ko lal ngir ñëw ñu gën a feeñal liggéey bi nga xam ne ay magam ñu ngi koy taxawul bàyyam fii mu fes ndax sëñ Abdoulaye Sy Al Amine laa déggoon mu wax ne lu baax ku koy def da ngay bëgg mu siw kenn bëggul def lu baax bëgg du siw waaw kon nag yàlla na yàlla barkel sëñ Ahmed dañ lay laaj Louga lan moo waral nitu yàlla yi daje fi rek nga xam ne ku lim ci tarixa yi rek ngënk mu ngi fii Louga mën nañ ci lim Serigne Mountaga Daha représenté fi kër Cheikh Omarul Foutiyou mën nañ fi lim Soxna Astou Malick représenté fi kër Cheikh El Hadj Malick Serigne Maodo ñoom Serigne Hadi Diop mag ñooñu et tant d'autres ñoom ñëpp ñu dajee ci dëkk bu tedd bi muy Louga kon dafa mel ni am na lu làqu ci Louga loo xam ne lan nga ñu ci mën a baaxee ngir ñu xam makkaan mu tedd bi nga xam ne moom mooy njàmbur rawatina Louga. macha allah Wilane di kontaan bu baax ci laaj boobu ndax laaj la boo xam ne xam naa ne bari na ñu koy laaj waaye ñeewuñ koo fésal sëñ Abdou Karim nag moomu ci dimbali ci li ma ci nar a tontu dañu toog ba mu yàgg mu ne ma Ahmed est-ce que xam nga ni Louga asamaan si Louga la gën a jege suuf que beneen dëkk bu mu mën a doon mu ni looloo tax ijaaba am fi ba tax na nit yàlla yëpp ku ci am lu la ñor sa digganteeg yàlla bëgg cee gaaw a jot Louga ngay ñëw mu ni ma Louga looy dugg xaloo ci beneen dëkk weer pour am li ngay wut boo ñëwee Louga fukki fan nga am ko ndax loo fi laaj yàlla mu def ko mu ni ma seet loolu ba ci ñi ñuy fal ci wàllu administration ku fi ñëw doon fi préfet bala nga fay jógee yàlla def la gouverneur wala ñu ba nga fiy jóge gouverneur lañ lay fal nga dem feneen maanaam Louga yokkute te nag bu ñu delloo ci gannaaw ci mag ñi ko sanc ay nitu yàlla lañ sanc ko ci turu yàlla taxawal ko ci baatu yàlla loolu moo tax yàlla def fi moo tax sëñ Abdou Karim ne moon Louga asamaan si dafa def nii ci àdduna bi yëpp ñëw ba Louga wàcc génn Louga yéegaat continuer waaw mu ni looloo tax lu waay di dugg feneen xeloo weer di soog a am résultat bu dee Louga la fukki fan boo ko defee am résultat loolu nag nit yàlla comme yàlla da leen di baaxee ñu xam ijaaba fu mu nekk ndax da leen di ijaaba da leen di xeeñ comme der bu nëpp ci mbedd nit yàlla yi moo tax bu leen xeeñee rek du ñu def lu dul déparé fa ñu nekk di benn ba agsi foofa ñu nekk def fa lañ fay def moo tax Seydil Hadji Malick xaqiqatan Louga gii la bëggoon dëkk waaw waaye yàlla dafa def mu ñëw fekk fi mag Maam Malick Sall te mag ñi dañoom xorma mu ne comme mag a ngi fi kon nag wax dëgg yàlla sama bëgg-bëgg du ma ko topp kon naa continuer looloo ko yóbbu Tiwaawan waaye Louga moo nekkoon fi nga xam fii la bëgg a dëkk comme ni nga ko waxee Serigne Touba jaar na fi ay palaasam ngi fi ñu ko tuddee maam Cheikh Oumar même Seydil Hadji Malick avant muy am fii kër daana fi ñëw di fi nekk te bi mu fi am kër faatu na bu daan ñëw mag ñi nee na bu daan doxantu mi ngi toog ci wetu mairie ba fee ñu def place turandoo Mansour Bouna fa la daan toog ak mag ñi waaye da daan toog mu yàgg mu joxoñ gannaawam muy fii kër gi tey naan fii de dëkku na waaw bi mu demee ba génn àdduna nag ñuy jaay kër gi mu feeñu sëñ Babacar ne ko jënd ko ci la sëñ Babacar jënd kër gi vente aux enchères nit ñi di teg mu joxe ba ñu àgg 300 francs kenn mënatu koo dépassé sëñ Babacar génn fukki dërëm teg ci muy 350 ñu ne kooku moom ñun mënuñu ko dab ñu daal di koy jaay kër gi muy 60 sur 60 kon mag ñi fu ñu gis seen intérêt seen diggante ak seen borom da leen di jaral lu ne loo tax kon Louga mag ñi daan ko xeeñ da leen daan xeeñ di leen attiré am na benn nit yàlla bu fi ñëw Thierno Abdourahmane Bari ñu ngi koy ziara de passage
dafa dégg sëñ Abdou Karim ne da koy seet si keroog bi mu duggee toog ci néegu sëñ Abdou Karim li mu njëkk a wax dani bi ma dugg see ci kër gi xetu nit yàlla yi ma doon xeeñ dafa mel ni ñuy waaj a yàq ceeb bu xonq ci kër ni xet gi di tasaaroo mu lay xeeñ mu ne bi mu duggee ci kër gi xetu nit yàlla yi noonu la ma doon xeeñ te xam nga ni kooku nit yàlla la waaye loolu nag la yàlla defal Louga loo tax luy Louga du feneen waaw lu ñu àndandoo keneen bàyyi la fi raw la loolu moo ko waral nit yàlla bu ne waxante ne dafay boromam ba pare nit yàlla bu ne tëdd na fi waa kër yonent baa ngi fi surafaaw yaa ngi fi waa kër Cheikh Saad bu ñi ngi fi tabarakallah ñuy jonjonteeg moom suba ngoon te xam nga yaa ahla bayti rasul hubbukum fardun min allahi fi l qur'ani anzalahu kon nag loolu la yàlla defal Louga looloo tax Louga am particularité boo xam beneen dëkk amu ko. dañ lay laaj tey tarixa bi bu ñu ko doon natt ci Louga naka la fi dundee mag ñi gis nañ ngeen def ba ki dem benn xadratul juma fii yaakaar naa moo coow ci àdduna bi yëpp ñi ngi naan bu weesoo bu Dakar bii moo ci topp léegi taxawaay boobu noonu tey ban yaakaar la jox ci ndawi Louga ndawi Njàmbur ñu delluwaat ci source bi te muy delluwaat ci tarixa bi ak kër Seydi Hadji Malick. macha allah barakallah Wilane yàlla yàggal taxawaay bi Louga yàlla daf fi def xéewal bu mag a mag ñi fi nekkoon samp tarixa bi tàmbalee ko ci mag ñi nga xam ne ñoom la yàlla baaxe ñu ñëw Louga comme ni ma ko waxee sànq moom maam Malick Sall maam Galay Diop ci kër maam Hadi Diop mag ñooñu sëriñ Abbas Sall ak ay maam Mayoro Sall gis nga ponkal yooyu nekkoon fi di dëgg seen tànk di jonjanteeg waa Njàmbur samp fi loo xam ne góor gi Ousmane Fall mag ñooñu te dëkk Louga bi sëñ Babacar ci jiitu ndax moom nga dégg mu daan wax naan Ndar ga ma juddoo Tiwaawan gi ma nekk ak Louga gi ma dëkk loolu moom mag ñi miinal nañ ko suñu nopp ci baatu sëñ Babacar mu koy wax kon ñoom fii la ñu dëkk samp fi tarixa bi jumaa ji ngay gis mu nekk ci Louga grande mosquée Seydil Hadji Malick moo teg premier pierre bi moo ko posé comme ni mu ko defee Ndar def ko Louga def ko Dakar def ko France waaw ndax damay faral wax ne Seydil Hadji Malick bu yeboo ñun ñëpp àndaloo di ko wax jërëjëf ndax bi fi tubaab bi nekkee li ñu gënoon bañ moom moo ko fi def tubaab li mu doon bañ mooy ko fi jaamu yàlla dégg baatu laa ilaaha baatu allahu akbar Seydil Hadji Malick nekk ak ñoom ba pare di ko def moo tax nekk bi mu nekkoon ak ñoom nit ñi dañuy defa ni dafa ragal tubaab bi waaye stratégie la pour samp li mu bëgg a samp moo tax tubaab bi mu ñibbee lay soog a seetlu ne nekkati Alaaji Malick ñun daf ñoo nax A ba Z fu ñu samp église mu samp jàkka ca wet ga boo demee Ndar diggante église ba ak jàkka ja 200 mètres la nga wàcc Louga diggante église bi ak jumaa ji 200 mètres la nga dem Dakar diggante église ba ak jumaa ji 200 mètres la nga dem Paris seen Champs-Élysées bi gën a mag digganteem ak zawiya Alaaji Malick ba 200 mètres la kon loolu la liggéey kooku nag bu optee Louga bëgg fee dëkk ba jël njabootam dénk leen fi ne leen nekk leen fi kon am na lu fi ne comme li nga laaj sànq looloo tax kon source bi mooy mag ñi fi nekkoon fonk jàkka yi fonk jumaa yi waaye fonk mbalaan wasifa yi foofu lay barasikuwaale laalaale góor gi tax ñu toog fi mooy sunu baay Alxaaji Mbay Fay. léegi nag dañu bëggoon ñëw ci góor gi nga xam ne moom moo waral tey jotaay bii nii mu nekkoon mag moo xam ne li ñu jot a jàng ci dundam mooy mag mu dëggu la woon maanaam yàlla da ko booleeg nitu yàlla bu am cër mais moom mu dëggal ci wetu sëñ Babacar Si gëmul lu dul sëñ Babacar Si mu jaral ko lu nekk. gis nañ ne itam am na lu ko yàlla may ci sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu mooy bi mu fi jógee njabootu sëñ Babacar Si yëpp mu jaxasoog ñoom am cër ci Serigne Mansour borom daara ji am cër ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin waaye nag am cër ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Si Al Maktoum am ko ci waa kër Soxna Si fa tabarakallah ñoom Serigne Abdoul Karim ak ñooñu léegi bëggoon nañ nga ñëwal ñi dëgg-dëgg ci taarixu Baye Mbaye Faye lan lañ gënoon ràññe ci moom ci ay jikkoom lan lañ gënoon ràññe ci moom ci njàmbarteefam ci tarixa bi ndax dégg naa sax ci Pape Malick Mbaye mu ne bokk na cër yu ko yàlla mayoon mooy bu daan wasifa wala xadaratul juma foo toll baatam da ngay dégg nga yëg ne kooku jëloon na jeexitu mag ñi lan nga ñu mën a may ci moom incha allah. macha allah xam naa ñoom sëñ Babacar daañu ci ñëw ñoom it ndax tamit al aqrabu awla moo la gën a jege fekke moo la gën a yey waaye moo lay gën a xam waaye ñun en tant que ndaw juddu barki démb yàggul dara bu ñu dëggee ci li ñu mag ñi nettaleeg li ñu jot a gis ci moom Baye Alxaaji Mbay Fay maanaam martaba bi gën a kawe ci martaba yu am man jàpp naa ni mooy alxitma maanaam wàllu liggéey serviteur la woon waaw serviteur la woon jëlee nañ ci mag ñi wax ni bu ko soxna asu daan yónni bu dem Tiwaawan bu ko sëñ Babacar séenee danaan woo leen mbay lu tax parce que xam na ni farata rek ko indi
soxna asuma la daan yónni ci moom te nag nitu yàlla yi duñu yónni n'importe qui de am na wax yoo xam ne duñ ko wax n'importe qui kon ci martaba mi la bokkoon soxna asu wóolu ko sama nijaay Mansour Lo ñu ngi koy nuyu de passage tey moo mag ci njaboot soxna asu si Malick bërki démb bi mu gisee ñoom Mansour da doon jooy parce que xam Baye Mbaye ni mu nekke woon serviteur ci kër gi nekk doomu soxna astu ñoom duñu woon ay taalibeem sax mais doom la leen defoon di ko dénk di ko wax di ko yónni di ko yabal di ko sant loo xam ne du ko sant sax doom sama yaay Mansour nee na àggoon na ba ci sëtu soxna astu yi da leen daan boot mu ni ma man Mansour bokk naa ci Mbaye Faye ñi mu daan boot sax ci gannaawam di ma doxantoo waaw moo tax keroog bi mu ko présenté njaboot gi dafa jooy ay rango ñoom dafa génn xamu xalaat démb nga xam ni kon Baye Mbaye du n'importe qui ci xadara bi soxna astu wóolu woon ko di ko teg ci wetam di ko déy lu mu ko dul déy muy ànd ak sëñ Muniru Sarr Baye Mbaye nettali ne ma ne ba tey ànd ak sëñ Muniru war fas mu jàpp ci geenu fas gi di dox ba buudi saaxo te buudeeg lu ko ëpp na 30 kilomètres 35 kilomètres nga koy dox jàpp ci geenu fas aller retour bu ñu daan yónni ko mu jël tànkam dox aller retour li nga waxee tamit li ñu fekkee wax naa ko sànq ci ngoon moom rek la yàlla mayoon ci àdduna laa wax ngay ñëw Tiwaawan nuyu Cheikh Al Hadj Abdou Aziz mun la mbokkee fan nga ni Louga mu ni Louga lu mu cay teg ana Mbaye Faye borom naasiril xaq bil xaq xam nga loolu martaba la moom nga wax léegi boo daan dugg Louga dégg baatam te kat dégg baatam boobu daawul jaar ci rajo de boobu rajo amuñ ci jàkka ji dooley boppam boo wàccee gaar ba fajar baatam rek ngay dégg ci doole nga xam ni kon baat bi am na leneen lu ci laxas woon parce que dafa yàllaa baat bu yàllaa rek yàlla da koy yaatal ba kenn ku nekk fu mu toll da koy mën a dégg ak di mën a xam li muy wax looloo tax ngay dégg ñu naan ku daan ñëw Louga fajar dégg baatu Mbaye Faye muy naan naasiril xaq bil xaq man ni mu koy waxee ba léegi day riir ci sama nopp waaw ba léegi baat ni mu ko daan waxee xaq bil xaq ni mu ko daan waxee di ko daaj ba léegi day riir ci sa nopp ndax yàlla dimbali na ma ma fekke jamonoom lu bari waaye mu soppoon ma ngir ni mu meloon nag sama maam Amadou Lo bi jur sama yaay ndax wax na ma ci lu bare loo xam ne kenn da ko wax ci télé mu daa ma teg ci wetam di ma formé ci mbalaan wësi moo tax ma leen turam mënuma bañ di ko tudd parce que li tax nit ñi tey jàpp ma teg ma fenn fi moom moo ko def ci man loolu doy naa ci seede ndeysaan mu ñu daan encouragé nag encouragement bu ne bari na sax ñëw ci moom naan ko xale yi seen wësi nangam waaye dana xale yi kat lu ñu mën a def ñoom laa mën a àndal li la daan wax xale yi kat laa mën a àndal waaw nga xam ni kon loolu la ko yàlla mayoon ci kër gi kenn ku nekk tarbiye na la boo gisee tey li ko yàlla defal ku ne tarbiye na la ci kër gi xamul woon kii xamul woon ko moom daal na xam ne rek kii njaboot Seydi Hadj Malick ci kër gi la nekk lim ci war a def ci wàllu wareef yëpp mu def ko moo tax nag alhamdulilah ba alamin boo seetloo kilifa yëpp tudd nañ turam Serigne Cheikh tudd na ko sëñ Abdou ko daan tudd di wax taxawaayam ci kër gi ak yëpp kon nag loolu moo tax tey mu daan ñaanal ay waajuram moom moo tax ñu ne loo bëgg ñu la koy defal dee ko defal say waajur daan ñaanal ay waajuram di ci taxaw di ci sonn di ci ñaaxe tey mu dem ba génn àdduna ay njabootam di ko ñaanal parce que moom la daan def kon wat ci watit la loo bëgg ñu la koy defal rek dee ko def bu ko defee nag tabaaraka njaboot ci am ci taxawaay kon nag su ma sañoon question boobu tamit njaboot ci ku ne sànni ci kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh xam naa ni du gudd de ndax daanaka li ñu war a wax yëpp sëñ Ahmed mbëmbëstal na ko wax di yàlla wax na lépp xanaa nett li ci ñaari kàddu yoo xamante ni si man ci nopp ci gémmiñam laa ko nangoo mu sol ko ci sama nopp muy benn nawet boo xamante ni si toog na fii soxna Astu soxla ko sëñ Babacar Si soxla sëñ Miniru ab leetar jóge Tiwaawan ñëw jaar ci otoraay bi ñëw indi ko ci kër gi ci ndawal otoraay ñu indi ko ci kër gi bi mu ñëwee mu fekk fi soxna Astu jël soxna Astu jox ko leetar bi mu jël leetar ba ne woolu Mbaye Faye boobu jul nañ ti pare muy nawet nee na bi ma génnee soxna Astu moom ma ñëw ci soxna Astu mu ne ma sëñ Mbaye leetar bii de Tiwaawan la jóge waaye buudi la jëm mu ne ko taxuma nu ñuy def mu ne ko jox ma leetar bi mu ne ko am Mbaye guddi na mu ne ko jox ma leetar bi te ñaanal ma ne ko waaw léegi looy jëfandikoo ci yoon wi mu ne ko wutal ma ñaari keesu laay ñaax ci jamono yoobu mooy mbiskit
yoo xamante ni dañ ko def ci kees goo xamante ni si maanaam carton lay doon nee na mu jël benn def ci kees poos ndeyjoor bi jël benn def ci poos càmmoñ bi départ neen bi muy dem bi mu àggee ba travaux lay jindi benn bi dajji benn bi neen di seex di mbay yaanu doy ba passé ñomre nee na diggante ñomre ak dëkk bi tegu ci ñomre kër ma jale nee na bi mu demee ba booli kër ma jale nee na asamaan si yëngu bi mu yëngu xiin mi ngi xiin ba ñuul kukk nee na muy dox mu yàgg meex gi ne tàyyi nee na mu yëkkat tànkam nekk boobu mu ngi ko teg ci mu ngi bëgg a teg ci jaani njàngoor joo xamante ne si kenn xamul nu mu toll nee na mel ni nit moo jàpp sama ñaari mbagg yi ne ma cas nee na wóor na bi mu ne cëpp ci tokkoori buur yi la ma cëppeel nee na ma dem tuuti bi nee na bi mu dugg buur yi lay nodd gu njëkk mu ñëw fëgg sëñ minul fekk mi ngi taal benn lampe tapet lampe pétrole nee na bi mu ko taalee mu fëgg ne ko kookan la mu ne ko man la Mbay Fay mu ne ko Mbay du joxoo jàmm mu ne ko kay mu ne ko Mbay heure bii kenn du si jóg di dox jàmm mu jox ko leetar bi mu tepp leetar bi liir ku daal di takkaat fas wi sëñ minul yéeg ci kaw fas wi mu jàpp ci geenu fas wi ñu départ wut siwaat buuti ñu dépassé wut siwaat Louga nee na bi mu ñëwee sëñ minul yeew fas wi jël leetar bi dugg saxaar continuer waaw lii moom nettali na ma ko ak yenn yoo xamante ni li Ahmed wax rek moom wax ci ne am yëpp ñoo xamante ne si mu ne su ko wax te wax na ma taay ne si soxna Asu da daan tëdd nii ci lal mu tëdd ci gannaawam ba bët set waaw loolu wax dëgg yàlla cër la loolu tamit daanaka moo rogalaat ba ci njabootam njaboot gi noonu lu ne daan ko daan def ci gàmmu ko soxna Asu gi ba kii tey jii wax dëgg yàlla gannaaw yàlla yonent bi daanaka lan daan def lépp tey ci loxoom la tegu ak mu gëm li muy def nag lool mu gëm ko lool nag wax dëgg yàlla di ko ci ñaan yàlla rek loolu li nga xamante ni moo nu ci aw nun tamit loolee nu aw suñuy wëj moom mu aw na ci yàlla na ko yàlla dëgëral ba lépp loo xamante ni bëgg na ko ci yàlla defale ko ci kàttu yonent bi xanaa ngeen baal ma rek ndax la góor gi daan wax naan dama làggee aw làmmiñ ne ma jàpp man tamit ngeen baal nu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullah bi sëñ bi di bëgg a daaneel la alxaaji Mballo agsi lu ko jiitu tamit sunu jigéen yu baax yi di njabootu Baye Mbay Fay ñëw wéttali suñu ci plateau bi soxna Fatou soxna Aram di ñaan yàlla ñu yàgg koo taxaw yàlla bàyyi leen fi ndax ñoom tamit ñu am taxawaay lañ ci bis bi tey ko defee alxaaji Mballo moom it agsi na moom mi nga xam ni mooy porte parole macha allah yaa ngi fekkoon ñu bëggoon a jox bàcc ndax daf ñu posé question ci Baye Mbay Fay man nag wax naa li ma ci xam ndax man sama waay la woon waaw li ñu def ci ñu nit lépp wax nañ ko kon bu ko defee dañuy jox alaaji bala ñu jox bàcc wala ñu jox alaaji doon te ñaari kàddu la. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu man de damay wax sax presque tey aw ma foon kàddu damay wax toujours su bàcc toogee sama kilifa yi toog te wax nañ wax ji ba pare wax ji moo naa ferenkulaayu waaw waaye nag porte parole moom muccul comme que famille bi man maa yor seen kàddu du ñàkk nag ma sànni ci ñaari baat rek waaw sama papa nag moom yaakaar naa xanaa bu ñuy wax si moom ba suba du jeex ku ko xam-xam ku si diine ku ko xam ko si bëgg lu baax ku ko xam ko si fonk mbokk ku ko xam ko si fonk dëkkandoo ku ko xam ko si bëgg nit ku ko xam ko si bëgg wasifa waaw mooy léppam dama ne tey ku ñëw fii xam ne lii du hasard dama ne kilifa yu bari bëggoon nañ lii waaye lii yàlla dafa am ñu mu koy jox ñu mu koy jagleel te sunu baay bi nag ci la bokk ku fi ñëw tey ji xam ne lim doon def du caaxaan waaw résultat baa ngi nii bu rëy waaw koñ ba koñ mu fees dell ñëpp di wax allah allah laa ilaaha illallah loolu lu am solo la kon nag damay wax yàlla na ko jig waaw yàlla bu ko cet jiitu si lii mu am tey ji ku dem fi mu tëdd xolam sedd na ni ma ko xamee mi ngi tiitru mi ngi woote gaay yi mi ngi woo gaay yi ñëw leen xool gis nga nit ma defal waaw parce que loolu rek la bëggoon
maa ngi dem tey sëñ Pape yaakaar naa maa yow ànd ma dem seet ko mu jox ma loo ne ma biig rek gis naa sa papa waaw wax nañ lu bëri waaw mun mën na ngeen góorgóorlu man mi am na lu ma dénk ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin ma ne ko bisam bee delsi rek tey rek mi ngi ma koy wax maa ngi yow ànd ma wàcce la dugg néegam maa ngi moom ñu tëju wallahi lii la ma wax kon xam nga ne loolu tamit du caaxaan waaw kon nag lii yàlla na ko muurloo fii laa yem li ci des ma bàyyi ak sama rak mu àggale ko ba suba li ci des dama koy sakkanal nag ba suba. xanaa man mii xuloon na ceeg man ñëw na di ko defal bàyyam fii mu ñëw ah geesu gisuma ne Samba Seye ana nga ma mën a ko Samba Seye oto la yoon taxi mu ñëw ba sama kër fekk ma jóge Ndar booba Ndar laa ñëw mu ñëw ne ma mu sànni ma loxo yi alaaj lu ma la def ma ne ko ah si lan mun ma lu toll na sa bisu maam ma koy ñaanal gis ñëpp gisuma la metti na ma de ma ne ko baal maa tooñ looy wax leneen ah wax mun ma kon ma amatuma lu ma wax daal may dugal si oto bi ñëw fii mu xëcc roon mi jox ma beñe ndeysaan jox ma cere ma lekk moom loolu la bëgg waaw moom xajoon naa ku nekk waaw bëgg na ku nekk waaw kon nag bisam bi daal yàlla na ko jik waaw yàlla na ko jik loolu daal lañ ciy wax Wilane di kontaan si kii bi vraiment di kontaan yaa ngi jóge ba Dakar ñëw ñu ngi lay sant di la gërëm yàlla na li yàgg ñu ngi lay sant di la gërëm jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf El Hadj Mballo kàddu yi am na solo daanaka kàddu yi mën noonu ñaan rek mu jeex ndax lu sëñ Mouhamed ña ngi wax kenn mënul wax lu ko gën a rëy kenn mënut wax lu gën a jub kenn gënu koo wax loo xam ne nii leer na naññ si bopp nit ñi waaw yàlla na ko yàlla fay ndaxte dafa bëgg njabootu Mbaye Faye te xoolu ci dara nag raglu ci waaw raglu ci li njabootu Mbaye Faye amul lu mu ci ragal a wax ndax fa ka góor gi tegoon moo tegoon ko fa xam naa loolu ñoom ñaar ñoo ko séq waaw ba léegi am na lu des loo xam ñun xamuñu ko kon nag loolu du toogee fii di ko wax rek wax dëgg yàlla ay kàddoom day matale ak suñu bos macha allah kon dañuy jël suñuy kàddu rek teg ko ci kàddoom waaw ndax tamit wax na wax ju am solo wax joo xam ne nii ko tegoon kaamil mu dóor ne dëgg la ci moom te lu wér la waaw vie tamit feddali ko alaaji fedd topp ci wax dëgg yàlla daanaka loolu ñu naan frankulaayu na ba pare waaye góor gi moom daa nekk koo xam ne nii mooy ki bëggoon njaboot waaw lu ngeen njëkk a wax mooy amul benn doom bu mu jur te joxul sa wàccuwaay waaw moo xam nga nekk mag ba ci gën a tuuti waaw ku wéet ak moom na nga yaakaar ne yow rek la gën a bëgg doon ñaan yàlla nag ay njabootam nekk benn da nga daan ñaan yàlla waaw buggul njabootam xiiroo buggul njabootam ŋaayoo lii moom moo ko liggéey démb te suñ ànd bu rafet bii suñ jàppalante bu rafet bii suñ yéente jàmm ju rafet ji moom moo ko sàkk woon ñaan ko yàlla faye ko lii moo waral bis bii bis bi nag comme li ko Mballo waxee rek noonu la ko demee da nga daan def ay waajuram ñu topp ànd ko ak moom ba tey ji mu wàcc suñu loxo ñu koy continuer yàlla na dem ba suñuy njaboot ak suñuy sët du ko taxawee noonu ndax lii amul lu gën a rafet famille bu ànd bokk ndey bokk baay di yëkkateendoo di tëralandoo di woote wun sabar woote wun musique woote wun dara lu tagg yonent bi salaa salaam def xadaratu juma xëy su wàccee kaamil wasifa yaakaar naa ne képp kuy xëy si loolu nga war a dox guddi loolu nga war a dox bëccëg te loolu yàlla fay na ko ndax daan fii lay toog daana bàcc man xëyuma fenn te du ma jigee jàkka ji ñëw toog fii dépense fekk ma fi may ëppale ñuy fay weer nee na te ay bii bés tàq laa indi moom laa yor nee na chaque jour du demee jàkka ji ba ñu toog si garab gi rek neen même pas 30 minutes nit fekk fi jox ko billet bu bees tàq waaw loolu nag liggéeyal mag ñi moom moo ko waral ndax liggéey mag ñi bala moo mën a feeñ nga dem ba nekk mag ndax fi nga nekkee ndaw doo góorgóorlu am lu ne waaye bis boo nekkee mag ba xam ne la nga mënatoo ko foofu lay barke mag ñi di wàcc si moom nag loolu moo ko dal yan nu ko yàlla fayal barke Serigne Babacar Sy macha allah ndax ko nee nan ku bëgg a gaana solo yore gaana waaw ay nitu yàlla ku jonjoon ca ñoom ñu wàlla la nga yor te yaakaar naa ne ku jon rek Serigne Babacar soxna Os ak Seydou Nourou Tall yaakaar naa la yow it 2000 la ñoom it
am lu la bàyyee kon daal dañuy tënk kàddu yi foofu rek di sant ñëpp rek comme lu ko Mbaal waxee xalifaa ngi nii macha allah ak kàddu Mansour moom nañu ko ñaanal Wilane daal su rakk ji daal bëgg na ñëpp ñaanal ko ndax taxawaayam ci ëtt bi taxawaayam ci bis bi ndaxte Ahmed keroog damay wax ne ma Mansour li muy def li tax ma nangul ko mooy dafa waroon a fekk baayam ba muy am baayam bi dund mu defe ko lu kenn deful yàlla def baayam génn àdduna amul lu ma ko mën a fay lu bis bi mel naa ne man loolu falaa teg nangu Mansour lu mu def fii rek man dama koy xeeb ndax pay ga mënu koo def fenn bu lii ëllëg dajeeg moom moo xam ne fii yéene bi la amoon ci moom kon nag yàlla àgg yéene bi di gërëm Mballo vieux ak Khalifa à chaque fois dama koy wax rek nag ku baax la mag ju baax mag ju laa bi ndax tegalee du jubee rek kasa boobu baa tax te yaakaar naa ni mu doxalee rafet na sant Fatou Faye bu baax taxawaayam ak aram ak ndey mu teewee mbir yi yóbbaale yeneen jigéen ñi ndax ñun ñëpp koo tudd rek si jigéen rek jàppal ne tudd nga ka njëkk ak ka mujj ndax benn bopp lan muy góor ñi noonu lan mel jigéen ñi noonu lan mel yàlla na yàgg yàlla bii daje bi yàlla bu nekk su mujj daje si barke yonent bi li ñu ko ñaanal li amee di wax rek ban jógee xadara ba ana su ko fa ñëw xadara fii lii da ko mérito na ko bu baax a baax te ñu koy defee tamit du ko yéene waaw nit dana mérito mbir sax te du mel noonu waaye ñii ki doon taxawaay bi kenn ku nekk da ngay jàppale sa bopp ngay defal kon nag yàlla na ko yàlla xare àjjana ak ñam fa fekk ñëpp ak ñun ñu ko fi nar a fekk te yàlla na ñu yàlla tàggatal suñu njaboot lii ñu àndee du ko doxale yàlla defal ñu ko loolu asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon xam naa dañuy bàyyi Sëñ Ahmed mu tëj jataay bi ndax lii ñu fi jot a am matula xeeb tënk na lu bari ci Louga tënk na lu bari ci nitu yàlla yi fi dëkk tënk na góor gu tedd gi nga xam ne moo nu fi dajale tey ñu mën ci jàngale na njub rek ak wóor moo am solo ndax mag ñi kat du ñu wóolu ku jubul du ñu wóolu kuy deng-dengal ndax dañuy wax ne yàlla ni mu toll yonent bi ni mu toll ak mission yàlla ni mu toll ak mission yonent bi ni mu toll mosul yónni kenn ci yonent bi ku dul Jibril te malaaka yi bari nañu de am nañu ma xam kon yàlla mu ngi tegtale foofu dayooy njub ak dayooy kóolute kon nag Baye Mbaye li ngeen waxee ne Serigne Babacar noonu la ko wóolu woon ba daa ko yónni ci mag ñi kooku maqaama la nitu yàlla boo jubul du la wóolu nitu yàlla booy deng-deng du mën a defante yow kon dañu bàyyi rek Sëñ Ahmed mu tëj kàddu gu mujj gi bu fekkee am na leneen lu ñu ci dolli ñu xool nañu ko organiser rek incha allahu taala. olof dañuy wax ne jëf kenn du ko fëkk man bu ma xamanteeg Mansour yàlla mu ngi ko jaarale ci oustaz Massyla Kane ndax moom moo wëlëranteeg Mansour di ko benn ngan indiwaale ma ne mën nañ dem foofu la suñu relation commencé kon bu ñëwee fii tey loolu buñ ko tuddul dafa am luy manque ci jëf ji te moom itam muy ku baax yàlla dogal na yàgg naa waxtaan waaye nag li mission li ci ëpp lu jàll ci moom ci Wilane TV la jaar moom oustaz Massyla ay njàngaleem lu ci ëpp ci man la jaar kon tey kóllëre googu yëpp foo ma delluwaat ko ci moom incha allahu taala. Massyla Kane macha allah ñu ngi ko nuyu de passage muy sunu mbokk di borom xam-xam yàlla na yàlla taxawu ko tamit yeggale mission am làmmiñam ci ku miin Wilane TV rek ci làmmiñam nga ko miine macha allah kon nag tabarakallahu kon Mansour ñu ngi koy ñaanal te li may wax ni Mansour deful Samba àllar ndax li muy def magam yii koo wéetal mun la ñaanalal Mansour kon nga yëg ni ci ay boppam la ko tàmbalee ba noppi soog cee dugal jàmbur kon nag yàlla na yàlla taxawu ko yéene bi ay magam am moom mu am ko ci bis bi yàlla na ko yàlla mottali ni ko bàcc waxee famille la boo xam ni ñëpp leen ñëwee yàlla bu leen ca dugg boo leen fekkee ñuy waxtaan daanaka dafay mel ne ay doomu bàjjan kenn ku nekk jël sa morom def ko comme sa bopp waaye nag li bàcc wax mooy dëgg tegale bu jubee rek ba ca suuf moo toogeen bu baax xalifa bi nga xam ni mooy xalifa tabaarakallahu waxul deful terewul bàyyiwul moom daal danaan njaboot gi maa ngi seen gannaaw lu ngeen wax rek noonu la tabaarkalla loolu tax nga gis sànq mu bëggee mu wax sax dafa ne nañu jox bàcce rek mu waxaaleel ñun ñëpp tabaarakallahu vie tamit kazalika di maamu xale yi alaaji Mballo kazalika moom itam ak sunu jigéen ñi comme niñ ko limee sànq soxna Aram mi ngi nii soxna Faat Fay mi ngi nii soxna Nday Fay mi ngi nii buñ fi toogee ñoo fi toogaale soxna Astu nga xam ne Baye Mbaye moom la tudde soxna Astu ci suba ba léegi mi ngi ci kër gi ne ci liggéey bi tabaarakallah di seen mag kon nag yàlla na yàlla barkelu moom tam bàyyi ko fi waaye du ñu tëj mukk nag te nuyuwuñu sunu bàjjen bi nga xam ni moom la ñuy xoolee Baye muy sunu bàjjen Nday Fay wax dëgg yàlla mu nekk fi ñu koy xoolee Baye Mbaye Fay tabaarakallah ñaan yàlla gën ko fee bàyyi mu ñuy wéttali
ci kër gi di ñu wéttali ci xadara bi kon daal luy laan xam naa ni kàddu yi moom dootul mën a bari leen rek laa ci tëje mooy Baye Mbaye da daan toog ba mu yàgg mu ne Ndey Fay wala Sofi togg leen dëxin waaw ngeen woo sëñ Ahmed fekk boobu def na yitte ba dem jëndi diwu sump waaw diw ñor diw sump bu ñu ñëwee daje ci jàkk ji ndeysaan ma mbaa kontaan nga di ko def ci loxoom di ñu siiwal nga xam ne loolu kilifa gu bëgg njaboot moo koy def yal na yàlla yokk leeram li mbaala wax tam mooy dëgg tey jii boo ko fekkee ci bàmmeelam ma ngay tiitaru di woo ñamu nekk naan kaay leen xool li xew sama kër ndax dama leen ni yàlla lu mu def am na misaal gis nga prison bii këñ fa yóbbut amul mbokk balay lekk day xaar keneen lekk desal jox ko waaye ki am mbokk Louga chaque midi ñu ngàmb bool yóbbul ko mu lekk ba suur ñu xool ñi nga xam ne amuñu ko leen indi ñam ñu jox leen néew itam noonu lañ mel bu ñu nekkee ñoom ñëpp dañu leen tegal écran kenn ku ne ñu xoolal sa njaboot ci lim nekk bu ñu wanee sa njaboot mun na ci leneen da ngay am gàcce waaye ñu wane sa njaboot ñu tàntal la defal la xadaratul jumaa sikkar fi baatu laa ilaha illallah allah allah fas yéene xëy suba tagg fi sayyidina Muhammad njaboot gi yëpp toog seen xol set rafet Baye Mbaye ma ngay tiitaru waaw tey ku ko mënoon wax da nga naan ma ngay jibile fa mu nekk am sak waaw am taxawaay te sëñ Babacar da ko cee wéttali ndax ndawam la woon kon nag loolu rek doyoon na jotaay bi fi mu toll nii bu ñu ñaanoon tekki baas yi yóbbu man jàpp naa ni bis bi mat na sëkk kon nag yàlla defal jàmm allahumma ij'al lana min at-tijaniyin al-muhaqqiqin al-mahbubin al-muqarrabin al-wasilin al-mutamassikina bi sunnati sayyidil awwalin wal akhirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin